dugg nañ nag ci biir kër gi kon léegi nii fii nu teew ngeen di ko seetaan di ko séen mooy teenub Serigne Touba addina ku ko wax ku ne wax nga ndox kon yaakaar naa barab bii dara lu ko gën a tedd amul teen bii teen bu tedd la ndax teen la boo xam ne diirab fukki at ak juróom yi Serigne Touba am njaareem lu mu jëfandikoo ci ndox rek ci teen bii la jóge moo doon teena boppam bi nga xam ne mooy teenu barkeelu bu tedd bu rëy di ndox moo xam ne menn ndox la ndax moom la sëñ bi taamu woon di jëfandiku lépp lu ñuy jëfandikoo ci ndox rek ci teen bii la ko sëñ bi daan jëfandikoo kon bokk ci biir kër gi nekk ci biir kër gi di kër gu rëy di kër gu tedd di kër goo xayee bu dee wàcc na fi nit ak jinne ak malaayika ñëpp ñëw nañ ci kër gi te danañ ci waxtaan tuuti bu ñu àggee ci bayti rasul incha allah tabaraka wa taala kon teen baa ngi nii suñ fi jógee nag ñu àgg ci jàkka ji nga xam ne fii la sëñ Tuubaa doon jullee waxtu yi juróom te sëtam bu tedd ba di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yeesaloon ko yeesal gu yéeme kon foofu la ñu jëm léegi nag buñ jógee fii ci teen bi kon ci topp gi ngeen topp rek waaye lépp njëriñal kese la lépp Serigne bi rek kon noo ngi fii ci biir jàkka yi Serigne Touba ji nga xam ne diirab fukki at ak juróom yi suñ borom dogal mu am njaareem ba dugg juróom benneel bi fi mu daan julli waxtu yu juróom fi lan toog nii tey fii la daan jullee waxtu yu juróom njabootam gépp nekk ci ginnaawam rawatina weeru koor bu ñëwee kilifa yi dañuy ñëw soxna yi ñëw ñëpp ne ca gannaaw fii moo doon barab bu tedd bi nga xam ne photo boobu ngeen di gis sëriñ bi taxaw ñu photo ko ay dénk nekk ci ginnaawam fii la ko defee woon mooy jàkka jooju da ngeen gis lu bokk ci dénk ya sax buñ jógee fii incha allahu lu bokk ci dénk ya da ngeen ko gis ñu liggéey ko ba mu baax lool kon fii mooy jàkka ji nga xam ne fii la sëriñ bi daan jullee waxtu yu juróom diirab li mu nekk njaareem waaye sëtam bu mag bi nag di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko liggéeyaatoon nii yokku ko liggéey ko waaye yéene gi mu yéene doomu aadama yi njariñ loolu addina ak loolu àlaxira moom sëriñ Cheikh moo tax fii lalu sëriñ Touba gi tege woon te ab deram tege fa mu di julli mu ne foofu bu mu bokk ci li ñuy tabax nañ ko fi bàyyi bëti doomu aadama yi di ci tege mooy fii nga won gannaaw suuf sii ngay gis fii la Serigne Touba daan toog di julli waxtu yu juróom diirab fukki at ak juróom yi waaye Serigne Cheikh Mbacké ca yéene gi mu yéene doomu aadama yi njariñ moo tax mu bëgg kenn ku ne sa boo ñëwee fii sa bët mën a tege ci suuf si mu leer na ne suuf si Serigne Touba ci la doon toog waxtu yu juróom di ko julli ak yeneen i julli nag ne moom ku ne xam ne ne jullee doon ab liggéeyam jàngul alxuraan mi ngi julli wala muy tarbiya taalibe yi kon fii benn barab la ci barab yoo xam ne barab yi addina yoo xay benn barab la ci addina doo dem fenn ba fekk fa barab bu mel nii sëñ Tuubaa julli fukki at ak juróom ba dugg juróom benneel ba waxtu yu juróom lu muy jaamu yàlla di ko julli fii la ko daan defee sëriñ Cheikh Mbacké nag moo ko yokk liggéey ko ba mel nii kon barabu barkeelu la suñ fi jógee nag dana ni jàll fee ci bayti su ko defee ñu ngeen jëf noo ngi leen di siyaare waat rek ba tey noo ngi ci liggéey bi rek gaal yi ngeen di gis ci biir néeg bi gaal yi nekk ci biir lépp gaal yi Serigne Touba la ubbeeguñ ci genn gaal bu fi mu ne dafa bokk ci gaal yi Serigne Touba di yóbbaale woon ci géej gi bu muy dem Maayomba yii ci ay bagaasam la gaal yi bi sëñ bi jógee ci géej gi bañ jël ko yóbbu ko gànnaar ba mu jógee gànnaar bañ indi ko Ceyeen Jolof ba mu jógee Ceyeen Jolof ñëw bi mu ñibbisee ba ñëw Daaru Mannaan kon bi mu jógee ci géej gi ñibbisi ba ñëw Daaru Mannaan ndax daa ñëw Daaru Salaam maam Cheikh Anta ganale ko mu jógee fa ñëw Daaru Mannaan fekk fa maam Ceerno Ibra Faati ndaamal daaru moomin mu ganale ko foofu ci Daaru Mannaan nag lañ ko fekkaat jële ko fa ngir yóbbu ko gànnaar bi ñu ko yóbbu gànnaar nag ci Daaru Mannaan gaal yii nga gis moom la tànn ca gaal yam yóbbaale woon ca géej ga jël gaal yii yóbbaale ko gànnaar yam fa bàyyi woon Cheikh Moustapha jël ko yóbbu ko bayti yam fa bàyyi woon moom la sëñ Mourou Sa jël yóbbu bayti ci Daaru Xuddoos yooye ñoo fa ne waaye Daaru Mannaan lañ nekkoon yii nag sëriñ bi da leen a jël moom yóbbaale leen gànnaar bi mu jógee gànnaar nag ba ñëw ci yeen Jolof jóge ci yeen Jolof ñëw njaareem bagage yi la indaale woon njaareem kon gaal yi gaal yu tedd lañ gaal yi dem nañ ci géej ga dem nañ gànnaar ñëw Jolof ñëw njaareem mooy gaal yi ngeen di seen kenn ubbeeku ko ba léegi ñu liggéeyaat ko ay bagage sëriñ bi rek a fi ne lampi fatafoor a ngi fi moom la daan taal
li fi ci biir lépp ay bagaasam la yu mu indaale woon fii kon barab bu tedd la moo tax ñu liggéeyal ko néeg bii bagaas yi nekk ci biir kon bi ñu jógee ci jàkka ji fii leen ñëw ci bagaasam yi nga xam ne yii daa bokk ci li mu yóbbaale woon ci géej gi yóbbu leen gànnaar ba ñibb si waaye yii nag dem nañ gànnaar moom boole ci ñëwaat Jolof door a ñëwaat Njaaréem kon gaal yii lépp ay téere lañ di ay barkeelu ñu gis ko mi ngi nii lampi fatafoor ay ndaaxam njaqi cuuraay lépp loo fi gis rek sëñ bi moo ko moomoon alali boppam la ñu teg ko fi waaye bu bésab tey kenn defagu ci dara kenn soppeegu ci dara ndax njabootam gi màggal nañ sëñ Tuubaa màggal goo xam ne yenn gaal yu ñu ci ubbeegun jéem a xool la ca ne wala ñu jéem koo xam ba tey defaguñ ko ci jamonoy Cheikh Moustapha al Karim mi ko jëkk a wutu ba bésab tey jii jéemaguñ ci lenn kon ak maandu rek ci ñoom la yem waaye ak fonk sëriñ bi ci ñoom la yem kon nit war na cee mën a jànge fonk sa kilifa akuk maandu kon nu jàll. jàkka ji nu jógee sànq rek gis ngeen ko bu njëkk nii la jàkka ji meloon gis ngeen photo sëñ Tuubaa bi nii ci biir jàkka ji buntu jàkka ji la taxaw ñu photo ko fi ay dénk rek la woon dénk yi li ci bokk ngi nii ci biir waaye xam nga murid dañoo xër dañ ko doon xollati di ko xobbati di yóbbu ba dara na suuf fee des moo tax ñu liggéey ko wutal ko nii kër ku ñëw mën a gis dénk yi waaye doo ko mën a fab di yóbbu waaw ndax xër gi rek ko waral kon ba tey ku fi ñëw doo fi mën a fekk dara lu ci bokk te ñoo archive dafa baax lool waaw fii la sëñ photo bii jàkka ji ñu ko photo woon mi ngi nii bant yi waaye jàkka jii nag moom la sëñ Cheikh Mbacke liggéeyaat na tabax ko nag tabax gu mel nii gu rafete nii gu baaxee nii waaye dénk yii nag moo doon jàkka ji moom la sëñ Tuubaa bàyyi ko ñu xam ko bu baax noonu su ko defee nag nu àgg ci bayti rasul ñëw rek la fi am yonent bi ñëw fekk fii sëñ Tuubaa am feeg moom fukki fan ak juróom ci biir néeg bii fukki fan ak juróom fii mooy bayti rasul fii sëñ Tuubaa bu ma saa toll ci buntu bee rek day tàggoog mbaxana kaala ne mbaxana sax lim ko daan sol bëriwut waaye bopp bi kaala gu ci nekkoon wala lu ci newoon da koy dindi fa ci buntu ba lay wàcc ay daalam ak léppam ñëw fii li ko waral nag yaakaaram tey ak ëllëg di yonti yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko fekk fii budul benn du ñaare bari nag bii di ciy gën a siiw ñu di ko waxtaane rek waaye bari na ci lu mag ñi bind sax yor naa ci lu bari loo xëy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko bind fii yonent bi fekk na fi sëñ Tuubaa am feeg moom fukki fan ak juróom yu mat sëkk yonent bi am koog sëñ Tuubaa fii ci biir néeg bi sëñ Tuubaa bind wax ne yonent bi am na fi man fukki fan ak juróom waaye benn bésam bu ne am at man fukki at ak juróom laa fi am door a ñibbi Tuubaa loolu mooy sababas sëñ bi am fi fukki at ak juróom fukki fan ak juróom ya benn bés bu ne am at la ko sëñ bi fayee am fi fukki at ak juróom waaye sëñ Tuubaa tànkam metti na fii ci biir kër gi mu gaañu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak Seydina Ababacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali yu muy xulafaa'ul arba'a ñu ñëw seet si fii sëñ Tuubaa sëñ Mat Lamin Jóob Dagana maa ngi mbind moo xam ne wax na ne sëñ Tuubaa fa doon metti ci tànkam nga xam ne yonent bi daa jël loxoom teg fa raay ko mu wér ne wallaahi al asim sëñ Tuubaa wan na ma fa yonent bi teg loxoom maa ngi mbind mi ngi nii fi ma yor fii waaw kon fii yonent bi ñëw na fi budul benn du ñaare du ñett du ñeent kon barab bu tedd rek fii la mën a yem waaw kon barabu siyaare kaay la barabu ñaanu kaay la barabu diis yàlla say yite addina ak alaxira fii moom la fii benn barab la ci pàkkub addina bii fu sëñ Tuubaa am fukki at ak juróom yonent bi fekk ko fa am fa ak moom fukki fan ak juróom dellu di jaabante di fa ñëw ànd ak Saambatu Rasuul di fi ñëw waxtu wu ne luy nit ak jinne ak malayka ñëw nañ fii ci kër gi budul benn du ñaare kër jinne yi moom mi ngi ne feele mooy kër jinne yi ñetti téeméeri ndaa ak fukk ak ñett ñoo fi nekkoon foofu bis bu ne dongo yi duy leen te bu asamaan setee ñu jeex waaw kon fii moom daanaka mënees na ko wax kër yàlla waaw ndax yàlla moom jege na fi lool fii wax feeg yàlla yomb na lool lu ko fi jege la waaw kon fii nag buñ fi jógee dañuy daal di dem rek fi nga xam nag fi la delloo ci boromam néega boppam bi nga xam ne keroog fi la ko Cheikh Moustapha fekk ànd ak sëriñ Bassirou rakkam ja ak sëñ Maxtaar Sylla bëkk néeg ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana néeg bañ fekk sëriñ Tuubaa nag mu tëdd téere yi wër ko yam tànnal boppam mu tànnal ko boppam néeg boobee nag fa la nuy taxaw ak si ci néeg bi nga xam ne mooy néeg bi nga xaye fi lañ mujj a gise sëriñ bi mu doon jamono yu doy waar jamono yu yéeme waaye bi ñëwee nag nu fekk fi sunu kilifa murid saadix ku baax lool
te baax ay cosaan di Serigne Mouhamadou Moustapha Ñaan mi nga xaye fii la nekkoon ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Touba Khadimu Rasoul ba bésab tey jii mu nekk fekk Cheikh Mouhamadou Mountakha ak doyam ak wóoloom moo tax néeg bii ñu yëkkati ay caabiam teg ko ci loxoom mu yor ko. yal na ko sun borom dolli taxawu dolli koo dimbale wéral aw yaramam musal ko ci ndog mu yàgg taxawu caabi ji bu baax te Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne yàlla dogal na bis bii nga xam ne ñëw na fi tey njaareem di juróom-ñetti fan wala juróom-ñaari fan ci weer wi mu ñëw njaareem tey jii yàlla na sun borom yokk aw fanam te eggale ay mébétam yim naal yëpp ngir liggéeyal maamam ci toolu diine l'islam yàlla na ko def na mu ko bëggee. kon néeg bii fi lañ mujj gis sëriñ bi waaye fekk na sëriñ bi daana def ay waajtaay yu bari yoo xam ne am na ci yum bind am na ci yoo xaye mag ñi ñoo ko fekkee ñu nettali ko yim bind danaa ci wax benn kayit rek ndax ay junj lay doon kayit bii ma yor mbindum sëñ Mor Mbaye sama sang ba moom la waaw. sëñ Tuubaa moo bindoon ne bismillahi rahmaani rahim fataha allahu tabaraka wa taala bi xadri asamati saatil baqiyati abwaabal jannati samaniyati li kaati bi ansil uruf fi awaaxiri barakaati sahri ramalaan xaama am sasin bila ixlaaqiha hanhu abadan wallahu ala ma naqulu wakilun axlaqallahu tabaraka wa taala abwaama niiraanu sabxata bi xadri asamati saatil baqiyati min kaati bi ansil uruf bila fathin shay'in minha ilayhi abadan yawma sabti awaaxiru sahru ramalaan xaama hamsasin wallahu ala ma naqulu wakilun kon sëriñ bi moo bindoon ne sun borom ubbil na ko juróom-ñetti bunti àjjana tëjal ko juróom-ñaari bunti sawara ci mujjug sahru ramalaan muy weeru koor waaye booba taxul ñu xam ne day tàggoo waaye loolu ñu xam ne day tàggoo xay gii nga xam ne moo nekk ci buntu néeg bi sëriñ bi toog na fi bés woo sëñ Mbacke Diouf mu ñëw mu yebal ko ne ko yut ma doomi ma jëmb silla ak doomi sëriñ Moudou Fall Sadio ñu andil ko sëñ Abdou Samad silla andil ko itam sëñ Mahmoud Fall doomi sëñ Modou Fall Sadio ñoom ñaar sëriñ bi toog ku ne mu jël la teg la ci benn luppam benn poojam dal di ne leen maa ngi fiy bëgg a yàgg de ndax ñaar ñii bañ tolloo fii ñu toll ba fi seeni wayjur tolloo laa leen yoroon ba tey ñu am lu toll ne fañ seeni wayjur toll woon kon maa ngi fiy bëgg a yàgg daal dina xay gii ma toogit garab gi maa yoroon sama satale di ko suuxat ba tey ma toog ci ker gi kon maa ngi fiy bëgg a yàgg waaye loolu lépp waxi tàggoo la waaye taxul ñu mën a dégg lu demee noonu waaye benn bés sëriñ bi daa woolu sëriñ Malick Ndiaye mi nga xay moom la daan sant mu yéene sëñ Malick Ndiaye ñëw mu ne ko na nga wër dëkk bi ñëpp wëral dëkk bi yéene la leen ne leen bu subaa na fi ñëpp jullee si takkusaan muy jàkka jooju nu jóge ci biir kër gi sëñ bi ne na fi ñëpp jullee si takkusaan muy bésab gaaw di fukki fan ak juróom-benn ci weeru tam xarit amu wam sasin dëppoog fukki fan ak juróom ci weeru suleet 1927 ba mbooloo mi dajee lool sëñ Tuubaa ne gees sëñ ma Samba Mbakke ne ko ma Samba mu ne ko Mbakke mu ne ko xam ndax mbooloo mi ñëw nañu mu ne ko ñi ëpp de Mbakke ñëw nañu sëñ Tuubaa ne ko akasa sëñ Tuubaa dal di leen di julli takkusaan jiite leen ko ba sëlmal ne leen tey la ñaati fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom-benn mu ne leen na ngeen dal te dalloo njaboot gi na ngeen dal te dalloo njaboot gi waaw ba weeru gàmmo wi teru wala ba weeru gàmmo ga dee bu kenn tukkiiti bu kenn demat fenn dal di ne maa ngi leen di dénk nag ngeen sax ci jaamu yàlla na ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li mu tere te bañ koo def seen yitte yëpp na ngeen ko def ci yaar yii ma leen wax yaar yii kat mooy xamam ñu jëkk ña mooy xam-xamam ñu mujj ñi xam li yàlla digle te di ko def xam li mu tere te bañ koo def na ngeen ci sax mooy xam-xamam jëkk ña mooy xam-xamam ñu mujj la na ngeen farlu ci waxtu yu juróom ak sàkk sarax ak ñaan loolu la sëñ Tuubaa wax daal di fatu ba mu fatoo nag suma rajaxa ila atal maxrib ba timis jotee la dellu siwaat ba julli timis jotee sëñ bi dellu siwaat ci jàkka ji ci biir kër gi nga xay fa leen jullee fa sàlla mu jiite leen julli timis ba mu jiitee julli timis suma taqra mbaala asaabi Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba mu sëlmalee mu daal de ne gees sëñ Mat Lamine Diop Dagana ne ko taril ma sóoratul Baqara
sëñ ma Lamine dal di wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dal di tàmbali alif lam mim saalikal kitaab ba ci ulaayka humul muflihuuna sëñ Tuubaa taxawloo ko mu taxaw mu ne ko loolu mooy melaw ku gëm yàlla sifatul mu'miniina ngoog melaw jullite ngoog su ma xaala set ne ko dollil fa saada sëñ mat Lamin dolli tàmbalee ci inna lasina kafaru sawaa'un alayhim ansartumo ba ca am walum asaabun asimun sëñ Tuubaa taxawloo ko mu taxaw mu ne ko loolu mooy sifatul kaafiriin loolu mooy melaw yéefar su ma xaala set ne ko dollil mu dolliwaat tàmbalee ci wa mina naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil aaxiri bàgg ci maa yuxaadi'uuna ilaa anfusihim wa maa yusirruuna sëñ Tuubaa taxawloo ko mu taxaw mu ne ko haasa sifatul munaafiqiin loolu mooy melaw naafiq mu ne loolu la suñ borom di wax dal di wëlbatiku dellu ba julli gee jot sëñ Tuubaa dellu siwaat ci jàkk ji jiite leen julli gee suma rajaxa ilal fajri mu delluwaat fatu ba fajar jot wa haada wa salla mu dellu siwaat jiite leen julli fajar haasihi axiru salaati bi naasi julli fajar googu la sëñ Tuubaa mujj jiite doomu aadama yi ci jàkk ji nu nekk fii ci Njaaréem asamaan set di bésub dibéer mu fàttu nag ilaa an mala li rabbihi laylatal ladwaay ba altine ca ngoon la dellu ci boroomam ci néeg bii nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool mu doon néegul Sëriñ Tuubaa ci weer wii nu nekk di weeru tam xarit di fukki fan ak juróom-ñeent ñu jël ko yóbbu ca guddi ñaar fukk ga mu dem fanaani Tuubaa laylatul arbaha yi guddi àllarba la woon moo fi na li isrina dëppoog ñaar fukk muharram ci ama wëm sasin di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sulet 1927 lañ yóbbu sëñ Touba moom du Abdourahmane Tandaxiyu ak sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ñoo ko waajal fii ci biir ne bii lañ waajalee sëñ Touba ñoom ñoo ko doon waajal ba tey sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ak moom du Abdourahmane Tandaxiyu ak sëñ Cheikh Diop Xarijang Cheikh Fatako Diop sëñ Makhtar Diop sëriñ Sayid Mbacke ñoom juróom-benn ñii ñoo ko fab def ca wata ba ab dolaay la sëriñ Balla Coro Mbacke moom noonu oto ba marque dolaay la sëñ Balla Coro ko moom oto ma sëñ Basiru Mbacke moo dugg sëñ Modou Sa demut daa toog Njaaréem gii yebal sëñ Basiru Mbacke sëñ Basiroo dugg sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana dugg Mamadou Abdourahmane Tandaxi dugg sëñ Mamadou Makhtar Silla bëkk néeg dugg sëriñ Cheikh Xari Jeng dugg juróom ñii ñoo yóbbu borom Touba chauffeur ba wata ba duut siis la tudd mooy chauffeur oto ba lii lépp nag mi ngi am ci ndigalal Cheikh Moustapha al Karim moom nag mu toog Njaaréem di déggal taalibe yi ak dal mbooloo ma fay ñëw muy bis bu tiis di bis bu metti noonu la demee ñu daal di wéy sëñ Cheikh Diouf Baye Cheikh Diouf takki Baye Mbacke Diouf dem naa këram bés di ko laaj ndax moom fekkee na mbir ma moom itam te demoon na ca mu ne ma keroog noo ngi kër sëñ Makhtar si la bëkk néeg fa lañ daje ci néegam moom ak sëriñ Cheikh Diouf moom Baye Cheikh Diouf ak sëñ Abbas Bousso ak sëñ Cheikh Touré maam Dieye ak sëñ Abdourahmane Touré moom sëñ Aliou Touré ñoom ñeent ñi nee na nun noo nga toog néeg sëñ Makhtar si la bëkk néeg ci biir këram di xalaat nu nuy mën a defee ba fekkee ji liggéey ba ñu war a liggéeyal Serigne Touba foofee ca Touba nee na sëñ Abbas Bousso daal di ne nan dem yëttin nan dem ci yëttin mooy bàyyeb Ali yëttin li ci dugal watab Ali yëttin ba ñu bari naan watab Ali yëttin moo ko yóbbu Touba ca la nekkoon ak yooyu laa bëgg a leeral nit ñi ñu xam ko déedéet watab Ali yëttin yóbbu ko ñoom ñeent ñooñu ñoo ne nañ dem luye ji watab Ali bu ñu ko nangoo yëttin ñu dem yëttin mooy bàyyeb Ali yëttin bañ demee wata ba tëlboo la marque tëlboo la sëñ Abbas Bousso moo ko luyee ci moom mu nangu mu fay ko juróom benn fukki dërëm ci xaalis sëñ Abbas Bousso moo fay oto ba ñoom ñu dugg ñoom ñeent ñooñu sëñ Cheikh Diouf nee na ma daaru man naan lan duggee lañ jotee wata bi Serigne Touba nekk di watab sëñ Mbacke Bousso ba mais ba muy tollu daaru man naan lan ko jot ndax danoo wax sa wóor bi ne ko nga gaaw ndax bëgguñu def liggéey ba te fekke wuñ ko mu gaaw lool te ñee oto ba da doon ndox ndànk diraam Baye Cheikh Diouf ne ma wata ba sëriñ Bassirou Mbacké ci ne sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana sëñ Cheikh Khary Dieng sëñ Makhtar Sylla bëkk nekk ak sëñ Mamadou Dieng mooy naar bi daa noddal sëriñ bi ak duur si safoor ba nee na bañu àggee sëñ Ablaye Diop lew na moo jox wataam Masamba Xumma mooy safoor ba moo wooy sëriñ Ibra Faati Daaru Mukti
ba ñu demee ñu fekk sëñ Ibra Faati ab wataam nekku fa mu dal di dugg ca wata ba ko andi ba watam sëñ Ibra Faati ñëwee moo andi sëñ Maxtaar Sàmba mu dugg ca nee na ma Sàmba xumma moo jëli sëñ Daam Abdourahman Ndaam ne watam yëtin ba leen andi moo jëli sëñ Fallu Ndindi watam maam Ceerno ba mu ñëwee moo jëli sëñ Mbàkke Buso mat sekk tay ba cekkeen mooy safoor ba sëriñ Cheikh Diouf moo wooyi ma jóob topp bi moo yor caabi kër ga foofee sëñ Touba nekk soo demee ci taarixu jumaay Touba bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana liggéey da nga fekk sëñ Mat Lamin di ca wax naan fii sëñ Touba nekk liggéey na ko ñaari at ndax fii lay toog ci njaarim woo sëñ Mourou Moussa mu ñëw mu woo sëñ Aliou Sëy woo Baye Mbacke Diouf sëñ Touba jël ak buum xasab ca na mu bëgg nee ba yaatoo ni ak na mu bëgg mu xate mu gudde ni fas ko fa buum ko jox ko Cheikh Maodo Moussa Al Karim ne ko àndal nga Aliou Sey ak Mbacke Diouf ngeen dem ca Touba fa bib gi liggéeyal ma fa néeg boo xam ne nii lay guddi nii lay yaatoo su ngeen ko liggéeyee ba noppi bu leen ko wutal caabi bunt wala bu ngeen ko wutalee bunt da ngeen ko ub te andil ma ubukaay ga maa fii ne ëllëg maag ña nga xam ne samay téere lañ samay amti xat lañ te damay bañ ñay liggéey ëllëg jumaa ja di jumaay Touba ñay ñëw ëllëg di ko liggéey te jëfandikoo poon damay bañ ñu gis ma loolu maa ngi téere bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana liggéey taarixu jumaay Touba ku fekkee teeroo jumaay Touba sëñ Mat Lamin Jóob def na saw tur ci biir téere boobu kon liggéey na ko waaye caabi yi nag sëñ Mor Soxna Jóob moom moo ko yoroon ndax sëñ Mor Soxna moo yoroon mboolem yëre yi sëriñ Touba yi ma Jóob ànd ak Yeddu Jaañ sëriñ Cheikh Diouf ba tey moo ànd ak sëñ Abdourahmane Touré ñu wooyi sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi ma Jóob topp bi ak Modou Fall Jaaji sëriñ Baara Sala ñoo wuti ndox ca aynu rahmati sëñ Abdoulahi Diop lew na moo jëkk a jàjj kër ga moo jëkk a gas sëñ Abdoulahi Diop lew na moo jëkk a jàjj kër ga sëriñ ma Diop Mahmoud Jaxate ak sëriñ Ibrahima Ndaw ñoo àggale kër ga sëñ Mbacke Bousso moo ko taxawee dal di dugg ca biir kër ga sëñ Ahmadou Ndumbe dugg sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi dugg sëñ Mat Lamin Diop Dagana ak Mamadou Abdourahmane Tëndax yu ñoo fab jëmm ju tedd ja jox ko ñoo ñee ci biir kër ga ba ñu noppee la fajar jot Mamadou Abdourahmane Tëndax yu noddu fajar sëñ Mbacke Bousso jiite leen jullik suba ñu door a dellu siwaat njaareem fekk fi Cheikh Moussa Al Karim addina metti lool moo tax sëñ Moussa Kanaan jumaa yi Njurbel moom di jooy tax yi ne yàng defi mbooy cey addinaa ka mën a juuy te mën a mar te mën a nax kon loolu fii la xewe woon néeg baa ngi nii kër gaa ngi nii kon jëmm yaa ngi nii toog kon foofu la ñuy taxawlu di leen sant nag di leen gërëm ba yeneen i jamono nu defaat nag beneen boo xam ne mooy gën a jotal bii waa yaakaar naa bii jotal na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ngeen bal na